sama yaay nekk fi instant yi daa génn. sama yaay bu fi nekk lu sama yoon léegi naa dugg kër goo xam ne dañ may xeet naa la wax benn affaire de fii yaa tax moo taxaw fii sax ne bu ñu fi taxaw ñoo bëgg fi ñëw de wute naa ñooñu fenaan ñëw ñu bëgg ñu bàyyante waaw. bàyyante. loolu woon man lan laa la def ba may bàyyi te boo ma bàyyi man fan laa jëm te gis nga yaa ngi may bàyyi de waaye bul xam conséquences yi mën naa ci sax xaru. lan. soo baaba nag moom bu ñëwee suñu kër bu ma ko ne yéegal ci kaw du nangoo yéeg sama xaar ko fii rek comme dab rek dina léegi mu ñëw. mon amour ça va. ci loo nekk. ça va bien. ci sànq maa ngi foog togg la xaar. ñu dem ci kaw. ci kaw. waaw doo ñëw ñu dem. sama yaay nekk fi instant yi daa génn. sama yaay bu fi nekk lu sama yoon léegi naa dugg kër goo xam ne dañ may xeet naa la wax benn affaire de fii yaa tax moo taxaw fii sax ne bu ñu fi taxaw est-ce que amee man leen laa bëgg quoi leen gëstu laa bëgg moo tax ma ñëw fi tey xam nga ñoo bëgg fi ñëw de wute naa ñëw fenaan ñëw ñu bëgg ñu bàyyante waaw. bàyyante. loolu woon man lan laa la def ba may bàyyi. ñu ma nekk jigéen joo xamante ni seen waa kër bëgguñu sama relation noonu seen waa kër bëgguñu ma dama xeeb ne man dama traité ne man amal dara man nag kenn du ma ñàkkal fayda de dama ñàkk pare ñu pare bëgg a ñaaw pare ñàkk fayda du ma ko def de. waaw yow suñu waa kër ñuy génn ak yow wala man maay ak génn ak yow. mais relation famille foog ñu ànd ci bu fekk famille ànd dafa neex est-ce que comme naa loolu moo indi fii loolu moo tax ma ñëw fii sama nawle nga moo tax ma ne naa ñëw fii wax la suñu relation na arrêté est-ce que comme naa. waaw bébé s'il te plaît écoute-moi yaa may dégg yow xam nga ne aw ma ku dul yow man yow rek laa bëgg te boo ma bàyyi man fan laa jëm te gis nga yaa ngi may bàyyi de waaye bul xam conséquences yi mën naa ci sax xaru. lan xaru. parce que man xaw ma kenn ku dul yow te man dama laa bëgg lool ba bëgguma laa ñàkk suñu waa kër nag bu leen déglu te yow yaa ngi wax dañ la xeebuñu la yow yaa jàpp lool rek waaye ñun amuñu benn problème te lépp lu ma bëgg xam naa ne dañ ma ci jàppale. kon saa damay ñëw fi may toroxal war ma toroxal su ma fi ñëwee. man loolu yëpp amul problème sama mag bu góor baa ngi fi xoolal boo ñëwee dama la koy présenté après moom dina wax ak sama yaay. bu góor yow. am naa mag bu góor kay moom mu wax sama yaay rek sama yaay da koy def sama yaay dina bàyyi lépp sama papa dafa voyagé moo tax mais sinon moom laa doon waxal mu wax ak sama yaay. waaw man maay caatu kër gi su waxtaanee ak moom rek lépp dina baax comprendre ma affaire yi question de temps la rek lépp dina baax incha allah. léegi yow damay dugg benn jaraaf maa ngi ko benn xarit ma koy seet quoi léegi man ci kanam dinaa la woo dégg nga. waaw léegi bàyyi woo ma. non non bàyyi ma yow suñu diggante li ko dégg parce que quoi xam nga la yow daal baax na su ma ñëwee naa ko téléphone bi gën a waxtaan dégg nga. baax na waaw. ci kanam dégg nga. waaw incha allah man baaba mu bàyyi fan laa jëm te man baaba bëgg naa ko jaral na ma sax ma dogoog sama yaay waaye man moom baaba moom gis ma lu may tere du ma ànd ak moom. grand noo boobee nii. waaw dama sam loxo mën naa ma noo boobee nii. grand dama laa nob rek dama gis rek ma nob la te lii ma suma dal man mii di jigéen kan mooy sa yaay ak kan moo la daam te grand dama bëgg nga dimbali ma jox sama sa numéro. mais grand pardon ma wax la mais grand noo boobee nii. waaw dama sam loxo mën naa ma noo boobee nii. grand dangaa boo ba pare en plus jantal mais grand kan mooy sa yaay ak kan moo la daam te grand dama bëgg nga dimbali ma jox sama sa numéro. yow soxna si yow dañ la ne man dama ñàkk fayda wala ma ndiroo koo xamante ni dama am faiblesse si jigéen wala lan la loo gis si man ba tax nga arrêté ma ñu ne déet damaa nga teg ma sa loxo waxuma déet nga naa ma sa numéro. grand dama laa nob rek dama gis rek ma nob la te lii ma suma dal man mii di jigéen. kon tay bu ma defee lii xam nga ne à cause de man sama xol bi damaa romb rek nga kaf sama xol. kon yaa ngi may doon gis tey. grand ma suma laa gis. nga nob ma tey. ma gis la tey bëgg la. est-ce que mën naa nekk yow. lan moo tax loolu mënul nekk. waaw mais benn bi ci topp mooy soxna si nga baal ma nag mais man damaa talul ay bëggante wala moom mbëggeel sama xol dafa dee. te lu ma tamit nekk fii naan damay nekk jigéen di jaar fii wala may dugal moom fenn fi amatuma temps boobu franchement lenn rek moo mën a am
nga baal ma rek nga dem man ma dem ku nekk def soxlaam comprendre li ma la grand dimbali ma rek ngir yàlla lu ngay def sama xol bi man ak yàlla rek ko xam te mbëggeel dafa nekk la nga xamante ne nii lu doy waar la ku ko dundul mënoo koo xam billaay dama laa bëgg jàppale ma rek nga jox ma sa numéro ñu mën a déggoo bu ma demee léegi woo la ay grand merci bi mooy sa numéro merci waay grand jërëjëf kontaan naa xam na heure yi may woo dégg ñu benn problème d'accord grand pardon dafa am lu ma la bëgg laaj grand nan nga tudd man Baba laa tudd sa tur bi sax dafa neex d'accord merci beaucoup dégg nga ok merci nekkal si jàmm sa mooy xale bu góor bi nan la jantalee nii grand bi te en plus dama si gën a neex baat bi ki nga kii nu muy waxee laa kii góor yàlla dëgg la kii moom xaw ma nan laa mën a def lu ma mën a def si àdduna dinaa ko def pour am ko waaw xula kii sama fit bi muy bëgg a jommi wala la moom may bëgg a dal Sénégal dama xamatul ban dëkk la ñu nekk jigéen ñi sax da dañuy kar góor ñi di leen doxaan quoi moo deful nii doo fi yéen na maa nekk ci relation mais da nga koy gëm loolu nekkoo ci dara maa ngi koy dellu comme que jël na sama numéro. wala kaay nii yooyu kaay fi ñëwal jege ci ma nii gaaw du ma la dóor de ndax fii mbedd la ñu fay nekk ak say nawle nga topp sama baaraam. topp sama baaraam laa wax. toppul sa baaraam fu mu jëm kii man maa ko indi fii day taxaw def li ma bëgg ba pare yow ay kan li ma bëgg man loolu moom lay def. ok wala man ak kii kan ngay dégg. yow. def loo nga mën a musul def mais auberge bi xanaa yàggul fii. yàggu fi ay bébé kontaan naa de. non maa la gën a kontaan. diggante bébé yow nii nga mën non defal ndànk ma li ci gën a metti mooy ngay ñibbi auberge la luyee naa ko pour un jour doo ñëw ñu fanaan. bébé xam nga ne man lii c'est la première fois ma def lii fii ma taxaw nii sax instant yi nekkuma à l'aise moo fi nit rombee nag. mais lii moo gën. comme sa mag bëggul sama diggante ak yow bu ma la yóbboo sama gàlle ak sa gàlle benn la mën na laa gis indi la ay problème ma ne naa luye auberge ñu dem fa auberge du ko bon rek a fay dugg. dugg nañu fa def ba mu baax donte woon def nañu lu yàlla di tere lii moo gën quoi te kenn duñu xamal dara. dëgg la tamit mais est-ce que may ma rek est-ce que beneen yoonee su ma la invité ci auberge bi di nga ñëw. ah man bu ma yóbbuwaat sax yóbbu beneen auberge boo xam ne moo gën a calme. non auberge bi baax na fii dafa calme man fii li may def ci fii yëpp mosuma xam ne fii auberge la mais tey bi ma fi duggee dama kontaan. ñuy ñëw fii. man nga li ma la bëgg a laaj saa bu ma la wooyee nga ñëw. damay ñëw kay yow tam nag. léegi xam nga lan la nañu dem ma gunge waale la. waaw nañu ñu dem waxtaanaale. gis mais nga tey moom dama kontaan tey vraiment suma xel dal na. suma xol sedd na. damay bëgg a jommi wala lu ma dal ci auberge bi la ñuy taxaw ñoom ñaar nii ñu maa génn nañu ci auberge bi wala xaaral ma fekk ko foofu waaye yow yaa ñàkk fayda xamadi réew buñ la waxee nga tontu lu ñu la wax doo ko def wala ok. gannaaw yow lan la. grand man waxuma ak yow. waaye góor waaye nga waxuma ak yow. sekkuma ak yow lenn li may wax man sama rak laay waxal. dafa yawaare. wala kaay nii yooyu kaay fi ñëwal jege ci ma nii gaaw du ma la dóor de ndax fii mbedd la ñu fay nekk ak say nawle. wala lan moo tax yow doo waxee dara doo ko def yow. yow terew ma la kii. sama copain la. ndax terew ma la ko xam naa ko ndax terew ma la ko laa wax rek oui wala non rek laa bëgg a xam. waaw tere nga ma ko kay. léegi lan moo tax ngay ànd ak ki nga xam ne dama la ko tere te ci buntu auberge ngeen taxaw yéen ñaar. dañ doon waxtaan rek. da ngeen doon waxtaan rek ci buntu auberge ngeen di waxtaanee yéen ñaar man du ma sama morom est-ce que yaa ngi may dégg bu baax ngeen ñëw taxaw ba ci buntu auberge bi naan da ngeen di waxtaan fii ngeen di waxtaanee wala gis na suñu famille fi ñu bokk amuñu dara ñu da ngay xam sa bopp boo ñàkkee da nga war a xam sa bopp mun loo ñàkk ba pare di ànd ak ñoo xamante ni sa nawle est-ce que yaa ngi may dégg yaa ngi may dégg bu baax man laa bëgg wax ci bañ a gudd ak di gàtt nga topp sama baaraam. topp sama baaraam laa wax. toppul sa baaraam fu mu jëm kii man maa ko indi fii. yow da ngaa dof ko la lan moo dal yow da nga may ndey fondo wala lan la kon yow sa mag moo la gënal Bamba yow li ma la mënal sa mag mënal la ko lan moo tax mu joxañ nga koy topp ay baaraamam bul may amul loo ma expliqué yow sa mag bi amul benn njëriñ yéen yoroo leen dara man maa leen di dimbale defal na moom sama papa la. li ma bëgg man loolu moom lay def day taxaw def li ma bëgg ba pare yow ay kan.
wala man ak kii kan ngay dégg. yow. dafa sama baaraam. waaw damay waar wala lan ay wali yow da ngaa dof wala lan moo dal yow da nga maa ndey fondo wala lan la kon yow sa mag moo la gënal Bamba yow li ma la mënal sa mag mënal la ko lan moo tax mu joxañ la koy topp ay baaraam bul may amul loo ma expliqué defal ndànk mbol la loolu bu amatee dëgg lu ma bàyyi sama loxo loolu bu amatee man ak yow sama diggante yow fii lay yem demal seen kër góor baalu ma demal li dama ne xamal benn affaire lii bu mu amati dégg nga bu baax li ma la demal dinaa la woo baal naa la yow sama mag bi amul benn njëriñ yéen yoroo leen dara man maa leen di dimbale defal na sama papa sama papa laa koy xoolee lu ma wax loolu laa war a def moo tax ok parce que sama yaay moom lu ma kii moo tax moom la ma ne moom mooy wali ci kanam man Baba Galle Baba sonal na ma Baba lu ma dugg mu yàq ko fu la Bamba lu may defaral yëpp musuma am góor bu ma mayee xaalis yi bëri nii fexe na ba bëgg maa yàqal ki waaye lii du ma ko nangu nag damay jéngu nag ma fipp waaw yow daa ñëwoon kër gi sama yaay toroxal dafa ñëwoon Baba rek laa bëgg ndeysaan wàllu te yow rek tamit yaa mën a wax ak sama yaay mu dégg dinaa ci taxaw nag mais dama bëgg a xam benn affaire yow mu xale bu ndaw nga kañ ñëw fi màgg ba nga naan da ngay bëggante ba naan sama yaay bëgg na kii wala bëggul kii li ma gën a neex daal mooy nga indi ko mu ñëw kër ga ma xool ko ci bët parce que man maay góor maay xam góor ñu baax ñi ak góor ñu baaxul ñi parce que def naa lépp te génn naa fépp xam naa lépp indi ko ba kër ga man dinaa xam man façon góor moom sànq ñëwoon na kër ga sax ba ma wax ko dinaa la ko présenté loolu moom amul beneen problème yow sama rakk nga loo bëgg dinaa ci taxaw parce que rakk bu ji jox ko cër nga man dinaa waxtaan ak suma yaay mais en tout cas fi ngay dem nii bul guddee de ak lu mën a xew na nga gaaw ñib si waat parce que mu ngi guddi boo xool ay 18 heures jot na balaa 19 heures demi na la fekk kër ga xam naa ne nag safar boobu du mën a ñëw tey waaye bu subaa ak jàmm incha allah na nga ko indi ba kër ga man dinaa ko xoolal sama bopp du noonu. baax na waaw ci kanam ñu dégg. maa ngi ñëw dem waaw d'accord waaw. tey man Bamba mi su ma dimbaliwul fan laa jëm te man aw ma lu Baba man dama kaa bëgg yàlla may dimbali billaay ba sama yaay daag ko ci diggante bi. moom mu wéyal la. loxo mun a am bàyyi ma wéyal. waaw Baba lan ngay def nii. man ak yow dañuy génn. ndax ba xam man ak yow dañuy génn laa wax. waaw génn Baba man dama laa bëgg. mu sol loxo Baba yaay jàppante loxo ci mbedd bi nii. yow Thiané yow foo dem. moo jëm xamoo ko. yow bu la waxee nga lambar lambar fu la dugg ko di topp góor boo xam si ne yow amul la benn njariñ yorul foo lambar lambar jëm fi ne nii. waaw léegi yow lan mooy sa problème. daal Baba jaaxal ma nit koo xamante ne boo ko soxlaa boo ko ne ñëwal suñu kër mu bañ te moom bu la soxlaa nga dem jaaxle daa. xam nga sama problème. ku góor gi nga topp ban njariñ la amal. yow au moins man maa la tane yow ñoo bokk ndey ak baay man au moins man maa ngi wër góor maa ngi topp góor mais yow depuis ba ma nekkee xale ba suñu doon yàlla tay bi mosoo iri yow jigéen duggul jigéen génnul man tamit nag noo ko ma gis xale bu góor bu baax jantal bay bëgg a tee te jantalam nag loo si xamul mag sama lan la gis nga yow bu dee yow ak yow dugaloo génneewoo man au moins am naa ku may bëggante te yow dugaloo génneewoo mais man farata lay xaar. parce que nekk di far ay xale yu jigéen ñi génne affaire yi ñàkk fay day mën nekkuma ci farata lay xaar bu jotee danaa ko def bu soobee yàlla. mais mag sama dama yaakaar man lu ma bëgg danga ma see war a jàppale. mais bu ma lay jàppale dama lay jàppale si maximum koo xam ne si ne dana la bu la takkee dana am fu mu la dugal waaye koo xam ne ay appartement la am fa lay luyee yow bu la ko dugalee da lay gën a indil ay coono rek. mais xaalis du sëy alal du sëy yaa ma dégg taatu jigéen sëy la ku ma bëgg na ma bàyyi Baba moom ndax Baba rek laay toog te moom laa bëgg yow nag jéem a wut koo dugal wala koo génnee mag sama bu ma sonal nag dama dem doxi ji sama xarit dégg nga yow da ngay dem
man daal ñu jaaxal nañ ma rek foo leen fekk xëy di lambar rek lay kii xaaral maa ngi moom. waaw maa fay weer nii baba bi may ma weeral la loolu xam mun a am bàyyi ma weeral waaw baba lan ngay def nii gisoo sama appel woo naa la suñu ligne balaa nga koo dagg yow baba xanaa gisoo sama appel ma woo naa la ba sonn gis naa ko maa ko bañ a jël lan moo tax bëggoo maa jël yow xam nga ni man bu ma la déggulee dafay mel ne damay sonn man dama lay laaj ñaari question rek laa lay laaj mbaalu neex la mën a gi dañuy génn caga gu tuub moo gën caga bu tuubul nii léegi boo ko waxaatee xool ma lay nokk ba nga du yaa may dégg man a yow doo ma def dara parce que baaba man lay bëgg tama naa ne baaba mosul yéeg sa kaw te ku ma indil kaamil ma waat ne baaba mos na ko tëdd leen nag noo def damaa romb rek nga kaf sama xol kon yaa ngi may doon gis tey garaama suma laa gis baaba yow boo demee may topp sa ginnaaw doo daw bay daanu yow yaay kan nga topp benn jigéen ngay ngawte man ne weñu duus yow lan mooy sa problème taxawal yow yaa def sa affaire seytaane yi nga ne dangaa muuru di jaay seytaane di jaay rambaat te caga international mooy yow te caga bu demee ba yiw am na lu tax mu yiw parce que yow caga nga international te xam nga la laa la yëgal yow nag xamoo ma te desee nga maa xam de dama bëgg nga xam ma tay gi nga baaba moom bis boo ko bàyyiwul di nga gis loo mas ta gis ci sa mbiru dund yow parce que baaba moom sama baaba la baaba nag jaral na ma lu nekk te nag nga bàyyi baaba parce que baaba jaral na ma lu ne ci àdduna xam nga lu ma bëgg nga dimbali ma yaa ngi may dégg bul gis ne lu ma sol nii nga yaakaar ne man tapet laa de dafa fekk ne man dama am ay nawle te yow amoo nawle caba bi ngay tuumal nag caga gu tuub moo gën caga bu tuubul xam nga man duma fi taxaw di wax ak yow est-ce que caga bu tuubul bi moom la baaba di topp nga wax noonu boo ko waxaatee ma nokk la ba nga duul gi nga baaba bu tëddee ba gudde xalem bi yëpp di nekk ci man yow yaa mën a fen waaye gi nga li nga wax nii léegi boo ko waxaatee xool ma lay nokk ba nga duul yaa may dégg man a yow doo ma def dara parce que baaba man lay bëgg te man lay topp bu taxawal umu lan la soxna si xaar ku mu yee lan moo xew kii dafa yabaate maa ngi dox sama dem mu may taxaw li ma wax ñàkk fayda yi di ma wax ay waxu baaba man ak yow tooñ yow mi yaa ma tooñ gara kii daf maa romb fii fel ma ndax lan à cause de baaba góor moo caga gu tuub moo gën caga bu tuubul nii léegi boo ko waxaatee xool ma lay nokk ba nga duul yaa may dégg man a yow doo ma def dara parce que baaba man lay bëgg tama naa ne baaba mosul yéeg sa kaw te ku ma indil kaamil ma waat ne baaba mos na ko tëdd leen nag noo def damaa romb rek nga kaf sama xol kon yaa ngi may doon gis tey garaama suma laa gis baaba yow boo demee may topp sa ginnaaw doo daw bay daanu yow yaay kan nga topp benn jigéen ngay ngawte man ne weñu duus yow lan mooy sa problème taxawal yow yaa def sa affaire seytaane yi nga ne dangaa muuru di jaay seytaane di jaay rambaat te caga international mooy yow te caga bu demee ba yiw am na lu tax mu yiw parce que yow caga nga international te xam nga la laa la yëgal yow nag xamoo ma te desee nga maa xam de dama bëgg nga xam ma tay gi nga baaba moom bis boo ko bàyyiwul di nga gis loo mas ta gis ci sa mbiru dund yow parce que baaba moom sama baaba la baaba nag jaral na ma lu nekk te nag nga bàyyi baaba parce que baaba jaral na ma lu ne ci àdduna xam nga lu ma bëgg nga dimbali ma yaa ngi may dégg ba jàkkaarloog ma bul gis ne lu ma sol nii nga yaakaar ne man tapet laa de dafa fekk ne man dama am ay nawle te yow amoo nawle caba bi ngay tuumal nag caga gu tuub moo gën caga bu tuubul xam nga man duma fi taxaw di wax ak yow est-ce que caga bu tuubul bi moom la baaba di topp nga wax noonu boo ko waxaatee ma nokk la ba nga duul gi nga baaba bu tëddee ba gudde xalem bi yëpp di nekk ci man yow yaa mën a fen waaye gi nga li nga wax nii léegi boo ko waxaatee xool ma lay nokk ba nga duul yaa may dégg man a yow doo ma def dara parce que baaba man lay bëgg te man lay topp bu taxawal umu
lan la soxna si xaar ku ma yee lan moo xew. kii dafa yabaate maa ngi dox sama dem mu may taxaw li ma wax ñàkk fayda yi di ma wax ay waxu baaba. man ak yow tooñ. yow mi yaa ma tooñ. grand kii daf maa romb fii fel ma ndax lan à cause de baaba. góor moo. comme ça bu la laajee sa bopp nga bañ bul topp saaru jigéen ñi nga xam ne saam seen bopp ak tib seex la ñuy yemale. nii tool ni mbër nga nekk fii di wax man ak sa rakk ji nag dina métti tànk te yow sa ngañ bi si nekk saytaane way moom liggéey bu ma ko def ba tey jàppul kii osé na de. yow yaa ñàkk fayda. kii waxul dëgg bu ma fetal. dafa ndànk ma wax la uma nii laa la yare yow uma man mosuma xalaat ne nga jot ndax ay góor yow soxna si lan moo tax ngeen ñàkk fayda ñàkk dignité góor ni mu mel Sénégal ñaata góor ñu nekk Sénégal bëgg jabar mënuñu ko am di taxawaalu di pasar seen bopp ngeen topp benn góor yëpp kan mooy baaba umu kan mooy baaba. mooy sama copain bi ma la doon wax keroog naan dama la koy présenté. yow sa copain bi moom nga xëccowaat kii. man de la koy xëccoo te xamul ne baaba chaque jour suñu kër lay nekk guddeeg bëccëg suba ngoon mu gis ko mu nekk suñu kër looloo tax mu nekk di ma fel. waxoo dëgg. dem nag mboq la góor dafa am ñaar yu muy topp jigéen góor dina topp jigéen pour ça bu ko soxlaa jot ci moom da ngay comprendre loolu man xam naa ne baaba mosul yéeg sa kaw te ku ma indil kaamil ma waat ne baaba mos na ko tëddee. len nag noo defal ndax len nag laa bëgg nga xam dañ la yar ci faratas yàlla ak sunas Muhammad len rek laa la mën a xamal mooy baaba mosul yéeg sa kaw yow nag da ngay comprendre sa bopp xam ne baaba góor la dafay soom dafay soxla boppam faw muy dem di faj feneen soxlaam comme ça bu la laajee sa bopp nga bañ bul topp saaru jigéen ñi nga xam ne saam seen bopp ak tib seex la ñuy yemale te xam nga lan laa bëgg nga xam umu doxal nga dem kër ga. dafa am tam benn xarit buy xew fi moom la foofu laa bëgg a dem. fu ngay dem wala ci baaba ngay dem ak lu mën di xew wax ma lu leer. déedéet sama xarit bi moo am doom fa laay dem nii. 19h moo jot 20h bu mu la fa fekk 1 heure de temps bu ko fa def ndax xam naa seen jéego demal nga ñi demal doxal sa dox. maa ngi dem yow moom dinañ dajewaat. di nga xam ne taat dina tàng jër bu fekkee man nga sekkal nag. loolu boo ko waxee da ngay fen parce que moom am nay mbokk da nga koy seek ak moom mais boo fi indi ay taat yu tàng ñun dañ ciy dugg li nga wax du am demal a dem nga wéri keneen gis nga baaba bu dégg dee xëy yàlla rek baaba yaa ngi tàdde sa bopp dina la tëddee ba nga sonn takk bu jotee mu dem takk umu man xaw ma baaba mosuñu gisante man ak baaba waaye ni may déggee baaba ci kër gi baaba ci jumaa yi baaba ci jàkka yi xam naa ne baaba nit ku baax la ak lépp lu mën a xew góor la day soxla boppam bu soxlaa boppam nag day ñëw ci yow bu tàkk jotee. mais grand baaba jaral na ma loolu te jaral na ma lu ko ëpp te saay bu ko soxlaa ma jox ko ci lu neex nag est-ce que yaa ngi may dégg te yow sax jéem a la wut koo iri nga jéem a wut ka nga xamante ne gel la yaa ma dem mais amoo gel amoo waxaale te nga dem bëri ji si làmba ji yow moom la ñuy xaar ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye nga war a dem bëri ji ndax yow am nga combat yaa ngi nii toll ni mbër nga nekk fii di wax man ak sa rakk ji nag dina métti te tànk te yow sax ngañ du si nekk saytaane way bëgg a dee. lii du dëgg kii moom liggéey bu ma ko def ba tey jàppul kii osé na de si maara bi lay def lu mu laaj rek ma jox ko dina gën a saf ta tànk baaba jaral na ma ko.